ànd koog njabootu sëriñ Touba gépp ci njiitul sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdou Khadir ànd koog comité d'organisation Grand Magal bépp ñu amaan mbégte ak cant gu sax dakk fas yéene waajal ndigalul sëriñ bi ci anam yiñ ko daan defee ci turu bokk taalibe yi ñu àndal comité bépp ñu ngi fas yéene seere àdduna suñuy cant ak suñuy ngërëm waaye ak suñu dogu suñu pas-pas ci sëriñ bi fas yéene ànd ak sëriñ Bass ci ndigal yépp rawatina màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal te muy mbirum lislaam bépp niñ ko baaxoo di defee rek xam naa kàddu yi du mën a gudd waaye mbokk yi ñu àndal liggéey bi rek lañuy seere àdduna ne nañu laxasaay woon ba ñu taxawalee kuréel gi ak léegi tey jii lañ ci gën a laxasaayu te fa suñu ko yéene teggi benn yoon fas yéene ànd ak sëriñ bi nekk ci ginnaawam wéyal liggéey bi niñ ko di digalee incha allah kon sëriñ bi jox la kàddu yi rek. dañ ko ci tey sàkku ci ñoom ñu gën a góorgóorlu ngir Serigne Touba amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am te it yaakaar nañ ko ci ñoom kon képp koo xam ni mbokk nga wëllëre nga te bokkoon ci comité bi ñu lay ñaan nga fabuwaat te jóg taxaw te fas yéene yi ñu jublu ñu am ci ndam loo xam ni mësuñu koo am ñuy woo ñëpp itam bàyyiwuñ kenn sëriñ bi di leen sant ca la jiitu tey séentu itam ngeen def lépp la nga xam ne moo jiitu woon ndax bis bii bis la boo xam ne ñun amuñu bis boo xam ne mën nañoo wax ni féete na ko kaw ndax sëriñ Touba moo def lépp damay faral di wax ni dafa def li mu war a def lépp dikk fii yet jógul jaasi jógul paaka jógul leneen jógul ba mu am li mu war a am lépp suñ boroom nag foo ko féete muy fi nga ko war a féete ba won ko gannaaw ba nga am ngërëmam ku naan ci ndox mi dana la bëgg ku asamaan si tiim mu bëgg la ku dox ci suuf si bëgg la jën yi ci géej gi sax ku ca lekk dana la bëgg ndax mbëggeelu ngërëmul sunu borom moo toll noonu te sëñ Touba ngërëmam ci sunu borom kenn amu ci loo warante kon ñoo ngi woo bokk yépp ñu góorgóorlu ci liggéey bii te xam ne kat kenn ci nun munta fay sëñ Touba kenn ci nun munta xëy ci sëñ Touba mbaa mu gont ci ba delloo ko njukkal kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen woo ci liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ya man ajabani bil birri wa salli wa rilwan ya allah ya bari al khalqi khud lina faduna san wa khum lil ajran ta ilayya fi yawmi khaddi hasal khatta al quran wa lisan al arabi منافع الدنيا والآخرة فيهما فصلي وسلم وبارك على سيدنا مولانا وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه القصيدة أحب إليك من قبل موزون قبلها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ترجمان جوجي سرين بيكو باركيال وانتي bis boo xam ne da doon woote màggal Tuubaa ci njaareem mu bind ko tënk ko al arnab fekk li ko waral mooy bi sëriñ bi wootee bay dajale taalibe yi ngir wax leen soññ leen ci bis bi daa am kenn ci bokki taalibe yi da doon doxandu ci àllum njaareem bi gis lépp gu rafet mu jël jox ko sëriñ bi àddiya fekk sëriñ bi di waxtaan sëriñ bi wax ak taalibe yi ba noppi naan xanaa liggéey de jaaxle na lool ñëpp ne teg mooy ndax daa sori bokkam moo tax mooy nii rek laa meloon ci biir Tuubaa bi mu taali ci ak xasida
ci la mooy gi ma ubbee noonu kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñuy jotli kàddu yi cant ak i ngërëm jëmee ko ci al umma islamiyya bépp waaye jëmee ko ci mboolem taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ndigal lii ñoo ko tax a jóg waaye jëm ci képp koo xam ne na ko Serigne bi waxoon rek mbégam si mbégam mooy bokk jullit yëpp ak bokki réew mi yëpp kon Serigne bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di ndokkee ñëpp ci gan gu mag gu tedd gi nga xam ne mooy bëgg agsi di weeru safar te weeru safar bu ñu ko tuddee ñëpp xam di xel yëpp dem ci fukki fan ak juróom-ñett mooy bis bi nga xam ne ci la fi Serigne bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boromam ba làq ngërëmam mooy liggéey bu màgg boo xam ne lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee kon nag na ko Serigne bi digle woon moo tax képp ku fi nekkee Serigne Touba bu agsee nga di ko fàttali bokk taalibe yi di ko fàttali bokk jullit yëpp bis bii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ñëpp dañu ko diggaat ca làmb ñëw sax feeg bisu tey bi dellusiwaat waaye ne ñëpp maase ci xam ne mooy bis bi nga xam ne Serigne Touba ko santaane loon boppam santaane gi jëmu ci sant ko te élevé waaye ci boppam la ko tàmbalee ndax dégg ngeen ci taarix Serigne Moulay Bousso bëy wi nga xam ne magam Serigne Mouhamadou Bousso di xalifa Serigne Mbacké Bousso moo ko joxoon Serigne bi àddee jaarale woon ko ci moom Serigne bi dénk ko ba soppili ko am xar ba ma ko soppili am xar ci bisu màggal Tuubaa Serigne bi da ko wax ne ko boo demee nga rayal ko sa bopp te boo koy yéenee defar nga yéene ci sant li ma yàlla ci bis bi foofu la màggal gi tàmbali ginnaaw bi nag xam ngeen ne Serigne bi ci la ko digal taalibe yi waxoon ko Serigne Balla Fari Dieng nekkoon na wax taalibe yëpp ne képp koo xam ne mbégam sa mbéga bis bi bu baax seetee na ko ci ñëpp sant la yàlla te fonk ko ndax lépp lu mu am ci la ko amee moo taxoon dégg ngeen mag ñi ni ñu ko fonk woon ba àgg ci yenn lenn ci ñoom bu tabaski masaan agsi ñu jël seen xari tabaski denc ko bu màggat gi daana ko tuddee tabaski waat ginnaaw bi nag Serigne bi wax ne loolu bu yàggee day far sunna Sayyidina Ibrahima te moom daa ñëw ngir dundal sunna waaye du ñëw ngir rey sunna mooy doo leen ko tuddee ak màggal moo tax baatu màggal ci Serigne bi lañ ko njëkk a digge kon màggal gi la ci jiitu leneen lu ñu ci def ci lu baax rek la ci jiitu mooy li Serigne bi digleel boppam mooy bernde yi ndax màggal la yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum suñ borom lépp lu muy def rek moo xam lam ci jublu ak tuyaaba yi na muy toll ndax woor ci bisu kori xam ngeen dafa xaraam te boo demee ci Ramadan suñ borom da koy waral kon loolu lay illay la tax ñu di ko def tabaski nit defu ci lu gën a baax rayum xar màggal gi it kon nañ xam ne la ci Sëriñ Tuubaa santaane doon boppam te digle woon ko ci mooy la ci war a jiitu mooy bernde yi mooy lu ci ñëwaat rek dañ ko ci dolliwaat ngir dàkkee ko lu baax ak jëf ju baax waaye lii mooy la ci Sëriñ bi santaane te daa ko def nit ñi nag jamono doy dox léeg-léeg li ñuy wax dara wala mu mel ne ñu ragal critique ba tax ñuy bëgg a layale sëriñ bi loo xam ne day mel ne jëru ko ndax lislaam moom mooy doxe noonu suñ boobu lépp lu mu santaane lam jublu ci ndigal la moo ko xam waaye Sëriñ Tuubaa itam lépp lu mu ñu digal lu ne la tax mu dir ñu ko moo ko xam ndax mooy li gën ci ñun daanaam ba ko mag ñi laaje dañ ko ne dane néew ma moo gën tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen loolu waxi sëñ bi dégg ngeen ko ci suñu saari wu nettali ko kon màggal gi nañ xam ne bis la boo xam ne sëriñ bi da ko fonkoon wax ne sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon loolu rek a taxaw mu dem liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey bu tëdd boo xam ne
sëriñ bi wax na ne bokk na ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di puuk réew boole kon bisu màgg la boo xam ne amul lu ko ñiy wax fii de bu ñu mënoon wàññi seen wax ji ndax mi ngi jaxase suñu kàddu yi ñiy wax ci saal bi bu fekkee dañuy liggéey nañ dem ci saal bu ndaw bi kon sëriñ bi nañ xam ne bis bi fonkoon na ko itteeloon na ko dara taxutoon itam mu def ko loolu xeeti li bindee fi ak daraja ji nga xam ne waroon na ko mooy lii mu am tey abdullahi wa xadimu rasul ba muy dem nag da caa wéetoon lool ndax àndutoon ak kenn yóbbaalewul kenn astaxlisuhu li nafsi la waxoon dem liggéey li ba dellusiwaat ànd ak ndam loo xam ne nu mu toll rek gàcce ñoo ko doon yóbbu toll na ni waaye ba mu ñibbisee rek la mu njëkk a wax mooy afawtu anil aadaai turan li wacci man nafaahum li xayri samadan lastu adfahu jéggal naa sama noonu yëpp moo tax la suñu kilifa bu baax ga daa wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku jéggale ay noonu kenn du ko xeexalaat ak i noonu Sëriñ Tuubaa jéggale ay noonu yëpp loolu la jëkk a wax ba mu nekkee ci tukki bi di war a ñibbisi itam la bind ñaari bayit ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il waxaatit ne lii aw sili lesi uridu wanfa'i biyal wara yaa mughni an fa bari na fu mu ko bind kon bi mu ñibbisee nag yéene lépp la mu fa jële moo tax mu yëkkati woote bi ne képp koo xam ne bëggam sa bëgg ba seen ko ci sant la yàlla ñaanu Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu digle rek suñ borom a koy def ci xol yi ñu doon ko ndax ñëpp maase nañ ci xam ne màggal Tuubaa nekkatul yëfi yoonu murit waaye ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñëpp maase nañ ci nongu ko xam ne seen ndama xam ne seen bisa xam ne seen xettalukaay la ñëpp ñëw ànd ak sëriñ bi loolu kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñu mu bokkal réew mi di sant ñu mu bokkal lislaam bi rawatina kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi kenn ko ci ne màggal bi bu asee danga koy jàpp def ko ni sa bis kon nee na ñoom itam seenu cant ak seenu pay amu ko mi ngi leen di bàyyee yàlla suñu borom bi nga xam ne moo digle ne istajibu lillahi wa rasul isa da'akum lima yuhyikum ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu fàttali rek tuuti xam ne màggal bi noonu la ko Sëriñ Tuubaa daal dundale ci njariñ bu ma sànn agsi ñëpp a ñëw xam ngeen ne Cheikh Issa Dieng bokkoon na ñi ci gën a ràññ ko ak mboolem ñi njëkk a topp sëriñ bi ndax boo limee da ngay jum waaye bu ma sànn agsi bernde yëpp dañ koy togg dajale ko ci buntu jàkk ji nga xam ne ci la sëriñ bi daa jullee mooy jàkka ji Sëriñ Cheikh Mbacké defaraat bu sëriñ bi sëlmee tisbaar xool teraange yëpp wax ne nañ ko tasaare ci dëkk bi yëpp kon loolu noonu la ko sëriñ bi daa defee am na bis way juru sëñ Moustapha Massamba ak sëriñ Mamour sëñ Massamba mii fi nekk Cheikh Massamba tey soxna Aminta Ama daana ko nettali wax na ne bi sëriñ bi wax na ne ci njariñ sama bis ba ci Touba dox na diir bu gàtt danañ ko màggal ba nit ñi danañ bari boo xam ne képp ku dul yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp ak man mi tax ñu wisu doo mën a xam la fa nekk ci nit lu mu toll kon sëriñ bi xamoon na ne màggal dina agsi boo demee ci mbindam itam da nga xam ne leeral na ci ne Touba la war a amee nawaytu shukruhu la daa daari salaam wa inde Touba yi bi gis min wax laa nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inde daaratil minan kon lëkkaloo gi màggal gi xëttaloo tàmbalee Daaru Salaam ba si Daaru Minan ak si Daaru Xudoos lépp Sëriñ Tuubaa bi noonu kon nag noonu la ko sëriñ bi wéyale waxoon ne màggal gi ak kenn ku ci ne na nga koy dundal di ko sant la yàlla ci bis bi ba mu ñibbisee Tuubaa itam ki ko njëkk wóotu ci ay doom di ak Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyale ko noonu na ko sëriñ bi bàyyi woon may bu agsee ñëpp di ko màggal ci seen kër ba ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw woote ko ci dëkk bi ba nii ñu koy defe tey ginnaaw bi itam dégg ngeen la Cheikh Mouhamadou Fadil wax ba mu koy wax daa waxoon ne ñenn ñu ne ak seen bis waa penk bi am nañ seen bis
kon bu soñoon itam waa soow bi yëpp am seen bis lii nag mooy seen bis mooy bis Sëriñ Tuubaa noonu la ko doomi Sëriñ Tuubaa yëpp wéy ginnaaw mo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké woote woon na ko wax ne nañ xam ne mooy suñu bis fête indépendance ndax bu ñu moomee suñu bopp jot suñu bopp ci bis yi moo tax ndax bu sëriñ bi tukkiwutoon ci géej gi duñ jot suñu bopp kon loolu lépp itam muy lu war mat a fàttaliku ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadir menn at la fi jot la fukki weer ak benn noonu la ko wéyee daana nett rek ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay di nee na ma jaamu yàlla baax na fu ne waaye sakkanee na Tuubaa mu ne ba ma déggee loolu ci lam ñoom ci laa tàmbali koor kore Tabaski màggal yëpp ma di ko def Tuubaa Serigne Saliou Mbacké itam at mu jël ko commencé di woote ñëpp dégg ngeen kàddu yi ci daaw loolu doon na sëkk ab sonn mooy la ci sëriñ bi wax ne ñaar buñ deddee kii di ko màggal kii di ko ñàkk a màggal bu yàggee waxtu wu ne ka koy màggal dana seen lu muy tiime ko du màggal kon màggal bi foo la tollu sëriñ bi Cheikh Abdou Khadre daa nett ne Sëriñ Modou Moussa moo ko wax ne ko màggalu Sëriñ Tuubaa gi de buñ demee ba àgg àjjana amuti bis waaye suñ borom ci kattanam moom ma bindoon adduna bind bis yi bind weer yi bind guddi ak bëccëg yi kenn ku ci ne bis ba màggal gi daa ak si Tuubaa kenn ku ne da ngay xéwal gu dolli ko ci yow boo xam da nga xam màggal Tuubaa moo la kon màggal yi nañ xam ne mooy suñ lépp mooy suñ bis bi nga xam ne ndigalu sëriñ bi ginnaaw sëriñ Saliou itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk a wutu sëriñ bi ci ay sëtam wóyule ko ne ko sëriñ Saliou Mbacké daa defe ba kuréel gii nga xam ne tey mooy saytu màggal bi yàlla def ci biir ak xilaafam lañ ko tàmbali ba nëgëri ñu di ko doxal ba yàlla def mooy ji borom mooy itam ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw moom itam wóyule ko na ko kilifa mu yëkkee daa defe te mooy liggéey bi ni muy doxee tey ba agsi fii tey kon ñooñu ñëpp yàlla suñu doom doole seen leer taas yu seen Mbacké te yàggal fi nag ci nga xam ne mooy fi wut tey li ak Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam ci kilifaam yoo ko jëkk yëpp kenn ku ci ne lam daa wax rek sama kilifa dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp noonu la daa doxee ñoom ba yàlla def yan bi agsi ci loxoom muy loo xam ne ñoom ñëpp ko yéene waaye moom li mu waxaloon fii boppam ci jotaay bii rek mooy mosuma ko séntu mosuma ko xalaat ndax ku ne xam na ne toog na ci màggalu Porokhane di ba àgg ci di wax ci diggante ak Cheikh Sidi Mokhtar ba àgg ci xaw wax ne bu soñoon jiitu ko kon loolu te Cheikh Sidi Mokhtar dégg naa ci lam moo seereel ko ne képp koo xam ne yëkkati nga addi ba ko jox Sëriñ Tuubaa boo gisee Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ko fa weesu wax ne sama jëmm moom rek ma ci doy sama ginnaaw kon diggante jëbooru Sëriñ Tuubaa gi de saxaabatu rasul la leen suñu borom wax tagge woon ci alxuraan rek moom la leen yàlla defal mooy wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun loolu itam jëbooru Sëriñ Tuubaa gépp moom la leen yàlla defal ndax moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa kat jëbooru Sëriñ Tuubaa gépp ko maase nongul ko ñoom ñëpp maase ci yéene ko jotaay kon ñuy ñaan mu yàgg fi loolu tànn kon nag xam naa ne wax ji du gudd xanaa sant rek lay njëkkee cant gi sëriñ bi ñu nga tàmbalee ci ñu bokkal Sëriñ Tuubaa bayul kenn ndax xam na ne kenn ku ci ne na sa kilifa yi àndi woon kenn ku ne Sëriñ Tuubaa rek ngay xool ci moom kon sëñ bi ne seenu cant wax na ko bu yàggul ci côté bi def si seenu cant lott na ci wax leen ndax ñëpp xam nañ cër bi ñu ko joxe nee na kon ñu leen sant leen gërëm leen ñaan itam bu baax naka noonu itam mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Sëriñ Tuubaa di ay bokk te ñëpp jaay seen mbokk jëndee ko taalibe bi ni ko doomi Sëriñ Tuubaa yi defee bokki Sëriñ Tuubaa yëpp noonu lañ ko defee ñëpp jaay seen bokk jëndee ko taalibe bi sëriñ bi naan bokk yëpp mi ngi leen di sant leen gërëm ci seen taxawaayu rafet yi nga xam ne am nañ ko ci moom am ko ci biir yoon kenn ku ci ne xam ne la ngay def defaloo kenn sa bopp nga koy defal sëriñ bi nag mi ngi leen sant leen gërëm di gërëm bu baax itam nag ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon topp Sëriñ Tuubaa te ba ñuy topp sëriñ bi
du woon dara lu ñu ci séentu lu weesu ëllëg la jaayante jaay seen alal ak seen jëmm jënd ko ëllëg ba lu leen ci topp rek ginnaaw bi darañ cee fekk si dégg ngeen bu yàgg nit ñi di nettali maam Cheikh Ibra Fall lam waxoon jàppoon na ni sax taxawal kër sa bokk ci biir jaayante gi jaayante ak Sëriñ Tuubaa ñoom dañoo jaayoon seen lépp ngir jënd ko ëllëg ñooña yàlla defee leen ba siiratu bu sori mooy ñaandoon Sëriñ Tuubaa ndax xam ngeen topp sëriñ booba yombut kon ñëkk njëkk ko topp nañ xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne seen taxawaay boobee na ko alxuraan waxee allazina tabaxoo fii saatil usrati ñooña ca la dugg nañ ci loolu laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu kullan wa'ada Allaahu husnaa doonte na nag ñi ci ginnaaw am nañ tawfeex yi wa kullan wa'ada Allaahu husnaa waaye nag ñi njëkk a topp sëriñ boobu dañu xam ne ñooñu jiitu nañ ñëpp was-saabiquuna as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun kon moo tax damay wax ne di leen fàttali ko ak di leen waxtaane lu am solo la ndax ñoom kat ci ñoom lañ mën a xamee sëriñ bi ndax boo xamee seeni cër fa mu toll fa ñu àggoon ci ragal yàlla fa ñu àggoon ci xam-xam fa ñu tolloon ci dëddu àdduna ba nag jël seen lépp jaayante ko jënde ko gërëmu Sëriñ Tuubaa ñooña nañ xam ne wane leen mooy wane Sëriñ Tuubaa moo tax màggal gi waxtu ne damay fàttali ne nit ñi génnee njabootu Sëriñ Tuubaa yi di génne bokki Sëriñ Tuubaa yi nañ ci boole taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko jëkk a topp ndax ñooñu kat seenu njàmbaar kenn xamul fu mu àgg ko xam taarix xam histoire xam nañ toppe woon sëriñ bi ak fañ àggoon ci seen digg seen borom Sëriñ Tuubaa daa nañ wax ci suñu Madlamin Gaye Madlamin de képp ku mu topp ci sa ginnaaw moo suñu Daaru Asan Njaay ñun ñaa ñëpp daal wax ci ñoom képp kuñ topp sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu bu baax ndax booy yeexee rek ñu weesu la jàll te am na ci ñoom kenn xamu leen am na ku ñu wax Sëriñ Banda Saw da ngeen ko dégg ci waa kër Sëriñ Tuubaa ci ñoom laa ko la dégg Sëriñ Abdou Khadre ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Son bi ñu ko fonk ko tuddee ku dëddu woon adduna la am na ci loo xam ne sax mënees koo nett li ci mbooloo waaye loolu sëriñ bi da ko bari la ñoo xam ne seen cër yëpp dañ koo denc ngir ëllëg soxlu daray tey ñooñu ak di leen fàttaliku di génn waa seen i biir bokk na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci biir cant gi itam nag ginnaaw bu mu santee bokk yeeg taalibe bi yëpp mi ngi sant nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne rek ñoom fu yoon wi àgg rek seen taxawaay ak seen pëstéef ak seen doogu moo fa ndax xam ngeen ne kat la Sëriñ Tuubaa waxtaane woon ca jumaay Njaaréem ji ba mu koy woote dama waxoon ne rikki nag maa ngi leen wattandikoo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine taalibe Sëriñ Tuubaa lu ma ni ñëpp di waaye ñi ci ëpp di ñi ngi sàmmante loolu loolaa war a taalibe yi am jom laxasaayu futtiku ba fu yoon wi àggatee ñoo ko fa àggate loolu nag lu mat di fàttaliku la ndax xam ngeen ne la sëriñ bi waxoon rek ne ca jumaa Njaaréem ji neen lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati rawatina lu mel ne néegu yàlla bii na ngeen sukkandiku ci seen bopp te fu fa seen doole yem ngeen dem laxasaay wutu ko ci anam gu lew te fu seen kàttan yem ngeen toog xaar fa say jaxalullahu baaraam say yuso loola day mel ne yoon wi ci lay dox ba nëgë ni ba fa mu àggatee fa la àgg xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy woote jumaay Sëriñ Tuubaa ji booba jafe woon na lool ndax ci boo guerre 14-18 da jeex tuuti sëriñ bi ñibbi si Tuubaa la ma waxoon ne bi sëriñ bi ñibbi si Tuubaa nit ñi dañoo def ñetti kuréel ñii ñëw ànd ak man ñii wan ma ginnaaw ñii ne nañ ne tekk di xool ba xam danaa maa déwum déet ñee na ba ma gisee loolu nag ci laa laxasaayu jël jom ak liggéey teg ko ci sama kanam dem gor ay tool laxasaayu ba dem liggéey bu rëy ba yàlla def liggéey ba sont mu nekk kiimaan ci yooyu jamono nee na ña toogoon di seetaan
ne kii kat gis nañ ne ku ko topp mu dem ku ko topp mu dem ñaari ñëpp ñoo topp sama ginnaaw waaye ci jamono yu jafe-jafe la tàmbali liggéeyu jumaa ji tubaab yi teg ko ci ay conditions yu métti loolu lépp nag li ma ci jublu mooy fàttali ndax fàttali dafa baax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin te ñooy suñu royuwaay kon nañ fàttali ko ñoom ba Cheikh Mouhamadou Moustapha di sos jumaa ji te boobu ñu bari di ko wax ne ko lii de dóoru ngeer sax boo ko bëggoon def jumaa ji du àgg ndax fa jamono toll boobu ndax boobu kenn amut dara 39 40 deuxième guerre mondiale bi ñëwaat waaye mu jël jom ak xam Sëriñ Tuubaa xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu santaane dina am kon nag doogu gañ nekkoon ba taxawal liñ taxawal ci jamono yu metti la woon xam ngeen ne xeer yi ko liggéey di xeeri ndokk yi nit ñi ci seen bopp yi lañ ko daa teg boobu ay dàll sa amuñ ko daanaka ci condition yooyu lañ liggéey jumaay Tuubaa kon jumaa ji tey buñ doon natt xiimaam kenn mënta xam fu mu àgg ndax loolu boo doon xool tey liggéey yi ni toll ci àdduna bëree tut ci jamono yu jafe noonu lañ ko def nga xam ne ci tooli àllarba ak mbay mi rek boobu jamono ji melagut nii ndax nit ñi amuñ dara ci foofu lañ tàmbalee liggéey jumaa ji Touba dara néew fi amagul titre foncier amul dara ab àll la waaye ñu xam ne Sëñ Touba lépp lu mu bëgg rek suñ borom noppi la ci ñu jug na ngir gertanoo ñaanu sëriñ bi moo jafe woon lool Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jamono yu jafee noonu la ñëwee te xam ngeen ne jumaa ji boo suuf si amagul titre foncier bokk na ci yi ñu ko gàlloon bokk na ci raay bi ndax tubaab bi Cheikh Mouhamadou Moustapha di autorisation bi ndax xam ngeen ne sëriñ bi ngi njëkk bind autorisation bi ndax moom suñ toon a bind ci loxoom di ñaan dara tubaab bi ndax lu ko jaayante woon borom sëriñ Mbàkke Buso moo bind lettre ba mu noppee sëriñ bind suuf na mustaktibu haasihil huruf kaatibu haasihil huruf waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha bi ñaanee autorisation bi tubaab bi dañoo wax ne nañ ko ko may te xañ ko ko nañ ko ko may ndax buñ ko gàntoo suñ diggee moom dana yàqu te gis nañ ne ñi ngi mën a maslaa moom kon maslaa wu nañ si bu ñu ko yàq waaye nag nañ ci teg ay conditions yoo xam ne bu ko bëggee du ko mën kon ci conditions yi waaye ñu xam ne ak dogu rek ak xam Sëriñ Tuubaa moo tax moo xam ne fa mu jëm dara mënu ko fàtte àgg la ak Cheikh Ibrahima Faty suñu kilifa bu tedd ga waxoon maam Thierno nga xam ne xam ngeen ne mooy lépp sëriñ bi doonoon jëwriñam bi ko sëriñ bi dee sàkkeetloo këru Tuubaa yi sëriñ Saliou Mbacké daana ko nettali muy wax ju ko safti yëm ko waxtu ne dama koy fàttali biñ ñëwee di ko wax ne ko dangaa war a wax sëñ mu soppi la ndigal yi ndax fii jamono toll kenn amatul dara te guerre bi am tax na seng ñëwut yaakaar naa bu ma jóg 1918 la loolu du ko sori ak Cheikh Ibrahima Faty ne leen néew ma xaw ma seng ak fi jamono toll waaye yéen itam xamuleen Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu mu santaane dana am te lépp lu mu ma diggee dina ko def ba mu ko liggéeyee ba liggéey ba àgg lu ci ne ay tono ci desoon kon loolu mooy liggéey sëriñ bi ginnaaw bi tam ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw fekk fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbale woon moo sose fa liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ànd koo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci jamono ju naqari 1945 boo xam ngeen ne jamono ji neexutoon dañ daa def bu nawet jotee bu Cheikh sépp demee bay ba tool yi jeex kenn ku ci ne ñu jox law sas nga jox ko ñuy liggéey noonu jumaa yi bu nawet bi ak sa léeg-léeg liggéey bi dana taxaw kon xam ngeen ne jamono ji neexugutoon lool lépp itam ngeen gis mbirum Sëriñ Tuubaa ni ñu doon ko noonu la Cheikh Mouhamadou Fadil jële liggéey bi ci màggam ju tedd ji wóyal ko ba liggéey bi àgg ba mu indi génn ko natt dëkk bi defar ko وسلم بتسليم
بسم الإله ينملها بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينملها بلا منازل منه moo tax Cheikh Mamadou Fadil daa wax ne moo tax ma am tawfeex xeer wa ci njëkk feeñ maa ko génne xeer wa ci mujj teg maa ko teg kon seen taxawaay lu ma di fàttali ko ne ndax dana soññ ñi ci fi jamono toll ginnaaw bi tam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw ku fi mas a toog Sëñ Tuubaa rek sa yitte mooy dëkk bi jumaa bi njabootu Sëñ Tuubaa ak taalibe bi moo itam xam ngeen lam ca def lépp ndax bi muy woote ne ab milliard booba ñëpp dañoo jàpp ne suñ bi daa xamul 2 milliards waaye si biir bu gàtt moo wax ne la ma doon laajte mat na kon nga gis waa kër Sëñ Tuubaa itam li ngeen di tuddee transparence tey loolu ñëpp ko war a jàng ci ñoom te booba dafa daaj ay gaal def ci ay xomb ngir bañ rek addi yi nga koy jox mu jëm Sëñ Tuubaa dara di ci laat di jàll fenn daa wax ne alal ji jëm Sëñ Tuubaa de képp ku koy jëfandikoo wala nga koy dugal furul ci yëfi Sëñ Tuubaa yi daanaka toppee kon ñoom xamoon nañ li ñu yor lu doon ba moom itam bu defi liggéey yu bari yoo xam ne forom bi tëj sa bët ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw xam ngeen yàggul fukki weer ak benn rek la fi def ginnaaw bi itam Cheikh Saliou Mbacké ñëw moom itam bu yee liggéey ba nga xam ne kilifaam yooyu moo lañ fi sumb ba dem na ci ay sumb boppam bokk na ci li mu defaat ci jumaa ji ak barabu sëriñ waaye assainissement bi ñuy wax tey nga xam ne moo jaaxal dëkk yi Sëriñ Saliou ci alali boppam moo njëkk génnee du ma juróom benn téeméer bi def ko ci tàmbali ko ci yooyu ak yeneen yu bare bare ba sumb fi ay sumb yu rëy ba bi mu fi bàyyi ko mu bàyyi fi la fukki milliards yoo xam ne lépp du ko def addi jëmale ko ci ku fi nekkal Sëñ Tuubaa moom kon loolu lépp itam ñu wane seen jàmbar ginnaaw bi itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk ci seetu Sëñ Tuubaa bi ko njëkk a wóotu ci ay sëtam moom itam fa way juróom ja tegoon tànkam la ko teg ñaari at ak genn wàll yi fi am ñëpp gis nañ taxawaayam ci biir yoon bi ak ubbi ko gi mel ne waajuram ko li ñuy gàtt gàtt jëf na fi loo xam ne kenn du ko fàtte ci njàmbaar ak bëgg Sëñ Tuubaa bëgg yoon bi nga xam ne amul jën yitte ñu mooy loolu ba yàlla dafa ab liggéeyam mat ak Cheikh Sidi Moustapha ñëw moo itam ba mu ñëwee fa kilifaam yi tegoon seen tànk rek fa la teg tànkam mooy wóyal liggéey bi ci taxawaay bu mat sëkk ba somb fi somb yi nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët mooy jumaa ji ak jumaay Dakar bi ak kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko tàmbaloon joxoon ndigal waa ma doo sëriñ waaye mu àggale lépp ba naal fa ay bâtiment boppam ba lépp sotti ci kanam ak yeneen yu bari yoo xam ne jotaay bi laaj bi dugal mu xëy na ci biir màggal bi lu ci ñàkk kenn ku ci ne waxtaan wu ñuy waxtaanee ci yow ngir fàttali nit ñi sa jaar yaay sa taxawaay ba yàlla def ab liggéey mat ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wóotu leen ca liggéey yooyu moo itam mu tegaat tànkam fa kilifa mi dogal seen tànk ci wéy liggéey ba mooy àggale naa li nga xam ne bàyyi nañ ko fi Cheikh Sidi Moussa bàyyi na ko fi mooy jumaa ji ak jumaay Ndakaaru ji waaye mu sumb nag sumb boppam bu rëy yi nga xam ne mënees naa wax ne moo fi desoon ci naari Sëriñ Tuubaa
muy université ba mu ko somb it muy naalu bu rëy rëy boo xam ne ba mu ko leeralee wax lim bi ni mu nar toll ñëpp dañoo jaaxle ngir gis mbirum Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ne bismillaahi yan mooluhaa yi bi laa mën a xewlante saa su xëyee rek ay mayam day yokk loolaa ci feeñ ci diir bi mu fi toog gis ngeen liggéey université bi fa mu toll daanaka mënees naa wax ne la ci des sori na ba ci kàttanu yàlla Serigne Ahmadou Badawi yi ñoom ñi nga xam ne ñoom la koy taxawloo jàpp nañ ne bu àndee dogal suñu borom xëy na daaw sax lañ bëggoon mu ubbi waaye xam ngeen ubbi université yombut ndax day bari lu mu laaj ak yéene xalaat yooyu yi ci sëriñ bi am waaye bu àndee dogalu yàlla mën naa am ren jii dina am màggat bi mu jëm ko la ca war sëriñ bi ci taxawaay ne lépp def na ko ndax yëmu ci tabax bi waaye yëkkati na lu mat juróomi téeméeri million 500 millions wax ne dafa bëgg képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa ña fay nekk di fa dunde loolu nga di ko tàmbalee ba fu mu mënee ku la ci fekk si door la caa fekk si sëriñ bi nag ci biir taxawaay yooyu yi wax na ma fan yii motul fukki fan ak juróom nee na bu université bi jeexee daanaka àgg na mooy saa wax da cee bëri bu àggee ba ñu ubbi ko ba xel dal ci yor bi ndax xam ngeen yor bi kat li ko tabax li ko yoru ko yëpp waaye incha allah xëy na balaa mat diir bu gàtt wax ne dana jeex ndax da cee seen ci lu mujj ci xaaj bu njëkk bi bu xaaj bu njëkk bi ubbee nag ba mu tàmbali sëriñ bi naa yitteem yëpp da ko jooyal ci ndoxum Tuubaa ndax wa maskani salli minal fujjaari wa min ala ahli ma jaari ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko Sëriñ Tuubaa lépp lu mu ñaan rek lu mu tëj bëtam la kon wóoru kon luy sotti la moom nag naka jekk daa wax ne bu mu toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa bi yitteem ji jëkk mooy université bi jàmm kay waaye jë ca topp mooy ndox mi ñee na kon bu université bi àggee nii fii ak ay weer dana yëkkati liggéeyu ndox mi danaa leer la fañ ca toll ci kanam waaye sëriñ bi nee na loolu mooy yitteem ndax moom kat xam ngeen ne yitteem jëpp yërmande ji nga xam ne wala chumahil xuma mi moo nekk ci moom ndax képp ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa kat da ngay am yërmande ci taalibe bi ak njaboot bi te xam ne dëkk bi fi ñu toll metti ni ci nit ñi danaa ci jël si waat moo tax xalaatam yëpp mooy nu nit ñi gën a mën a nekk ci jàmm ba tal seenu jàmm yàlla ba tal mën a liggéey Sëriñ Tuubaa talit mën a nekk ci jàmm ndax wabtaxi fii maa aataaka llaahu daaral aaxirata wa laa tansa nasiibaka mina dunya ni ko doomu aadama war a dundee ñu mën ko dundee kon loolu mooy li jëm ci wàllu loolu sëriñ bi nag neen mi ngi soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu xam ne lépp lu ñu def rek ñoo ci war a jiitu ndax yoon wi noonu la ko Sëriñ Tuubaa sose mooy sukkandiku sa bopp te xam ne dëkku Sëriñ Tuubaa bii fu mu àggee taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko fi àggee ndax tey boo doon xool dëkk bi dafi nekk ci ay bâtiment dañuy tuddee bâtiment yoo xam ne bâtiment yu nguur la néew na lool daanaka bâtiment officiel amu fi lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi lu fi nguur defit tàmbali ci Senghor ba nag ni daa fekk taalibe yi jëf mu fekk si leen ci loolu nag kon noonu nga xam yoon noonu ni la sosoo ñaan nañ fexe ba gën a góorgóorlu ci doxin boobu mu bañ a soppi mooy xam ne lu mu doon rek dañ koy dox nit ñi fekk si leen ci waaye taalibe yi nañ xam ne fu dëkk bi Sëriñ Tuubaa bi àgg ñoo ko fa àgg rek kon loolu itam nañ ko def laxasaay boo xam ne nañ fexe ba loolu bu mu ñu rëcc ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidin ma yu'tini ko am na loo xam ne ku fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ ñun nag suñu doy di mën nañoo jàpp waaye moom mu fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ maddu yadi li xayrihi indi junub wa qaada li xayral xalaali wal funaan kon nag sëriñ bi neen mi ngi sant bi yëpp bayul kenn di sant nag ñi nga xam ne am nañ taxawaay bu rëy ci màggal bi ndax màggal bi comme moo teew ak dëkk bi sëriñ bi neen mi ngi sant waa kuréel gi nga xam ñooy saytu màggal gi ginnaaw bi nga xam ne wàcce na ndigal li ci man itam wàcce waat naa ko ci loxol sëriñ Ousmane bi nga xam ne moo jiite kuréel gi di ci taxawaay bu dafa tey ñëpp ngeen di ko seere waaye nag yëmul ci moom mboolem ñi jiite commission yi yëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm
damaa fàtte sax waaye kenn ku ci ne damaa bëggoon tudd sa tur ñaaxaat la soññaat la ngir nga xam ne ndigal bi mu assee ci man itam wàcce naa ko ci Ousmane mu jàll ko ci yéen waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ci seen possible ak seen taxawaay bu rafet ndax kenn ku ci ne dama ko waxoon keroog bu ñu ubbi màggal gi rek ku ci ne yaa ngi def nga ko sa mbirum bopp def ko loo xam ne bëgg nga sa aajo fajuti xam ne suñu tubaab bi liggéey kon ñu ngi leen di sant di gërëm di leen ñaanal taxawaay ak yitte ji ngeen ci am yàlla na suñu borom kàttanal dëgëral leen may leen ak fekk ak utal ba kenn ku ci ne dama ci yéene ci bis bi suñu tubaab jàppale ko mën ko def ma ko def ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci màggal gi ndax ñoom xam nañ ne seen lépp màggal la ndax bu màggal gi jeexee rek balaa ma dugal danañ tàmbalee waajal màggal gi kon ñoom seen mandarga bi gën a fes yi ci des yëpp di ci doon koy màggale seen taxawaay te loolu ñu koy defee ci màggal gi itam diiru at mépp noonu lañ ko àndee sëñ bi ci jiite ak posté bu taxawaay kon sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sumb yi nga xam ne am nañ ko te ànd ko moom te waxtu ne sëriñ bi da leen di seere ne ñoom ay soldat lañ rek soldat rek mooy koo xam ne sami'naa wa ata'naa lu leen sëriñ bi xis digal amatuñ ci xalaat kon sëriñ bi mi ngi leen di sant ci seen jiite ak seen posté ak seen taxawaay di sant itam waa daayira Muqaddamatul Xidma ñoom ñi nga xam ne ñoo am tawféex barabu Sëriñ Tuubaa bii di jumaa ji ñoo amoon ndigal ci Sëriñ Saliou Mbacké ak ñi ko fuuti ginnaaw bi yëpp di taxawal liggéey bi di ko def ci na mu gën a rafete muy ñoo xam ne ñëpp xam nañ ni mu doon ci sëriñ bi waaye dañoo jaay lépp jëndewu taalibe jël seen ak def teg ci biti di sàkku ngërëmu Sëriñ Tuubaa te di ko seere ñuy ay jàmbaar yoo xam ne waxtu ne dama leen di wax ne bala ñoo xamoon seenu jàmbaar de mooy seen liggéey bi ñu xëy ñaari fan yoo xam ne dañ koy nopp kon ñoom seen jiite ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko ndax wala yaxaafuuna lawmata laa'im li ñuy def soxlawuñ ko leen ci tàgg bañuñ ko leen ci xas liñ ci sàkku leen la ngërëmu yàlla ngërëmu Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm ndigal li ñu joxe woon daaw ci jumaa ji yaakaar naa mel na ne ñu bari bàyyi nañ ci xel mooy ni nit ñi daa def rek bu ñu dugg ci jumaa ji di ànd ak coow lu bari te xam ngeen ne aadaabu ziyaara dafa am rawatina jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji danaa ci yël sax ci biir wax ji waaye ñoom itam ñu ngi leen di gën a soññ rek di soññ ñu topp ci seen ginnaaw ndax daaw def nañ ci ay jéego ba yëg nañ ne wàññi ko waaye loolu itam mooy duggaat ci ormay dëkk bi ni ñu ko war a sàmmante danaa ci agsiwaat ci nit ñi gën a xam barab bi ñu jëm nu mu toll. ñoom ñi seen maam ci rek tàmbale woon waa sëñ bi am na ñoo xam ne biir Tuubaa yëpp dawoon sori biir ga Sëñ Tuubaa gii ñu toog waxtu ne dama koy fàttali mel na mag moo xam daal ci biir kër gi kon loolu itam waruñoo gën a bëgg lu wax kon nag xëy na fañ àggul waaye fu ñu sumee seeni tànk war nañ fàtte suñu tànk kon ñu ngi leen sant ñoom itam di gërëm di leen soññ bu baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne bii kat képp ku fa ne ku ne Sëñ Tuubaa ko tax ko kon li ñuy defal nañ ko Tuubaa ci kanam ci seen yitte ju ndax xam ngeen ne daayira bi yàggut daanaka ëpp juróomi at wala juróomi at 2016 du ko sori xëy na waaye gis nañ ci mu àgg tey lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa bindoo na ko ca mbër loo jéem a gàtt nañu àgg bàyyiwuñ benn fànn li ci mujj mooy poste de santé yi nga xam ne wala centre de santé yi nga xam ne poste de santé teg nañ xeeru keroog bisu Tamxarit bi ñeenti poste de santé yoo xam ne fenn fu ci ne waxtu ne nii ngi xool lu jàpp ne dëkk bi manqué na ko ñu njëkkante moom kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen jiite ak seen taxawaay ak seen posture ba ci assainissement bi nga xam ne tàmbaloon nañ ko daaw ji ba woon ci taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ba nit ñi ànd cee ñoom loolee itam gis nañ lu bari wàññi na ko jaaree fii ci tookooru suñu Seex xam ngeen ndox mi bu ma santaw kenn dootu fa mën a jaar waaye fi mu toll nii jafe
ndax nab bi loolu dinaa ci wax ji waaye bu tawee tuuti rek buñ taalee pompe yi lépp jàll. xam ngeen ne boo jaaree fee ci yoonu Mbàkke fu jafe woon na mooy fi nga tuddee sel bi jafe-jafe la ak yenn barab yu bëri bëri noonu ñu ko defee ci loolu itam làmp yi xam nga ne tàmbalee ci poste contrôle ñoom la ko sant ak yeneen làmp yi ñu yaatal ci biir dëkk ba dëkk gis ngeen Tuubaa ni xarkan ñu soppi ko ci leeraay noonu lañ ko defee ci wàllu dimbali nit ñi ak fànn yu bëree bëri ba ci bisu tey jii xam ngeen ne sama conférence bii may def tey ca laa waroon dem sax ndax dañoo ñàkk a dégg ko ndax damaa jàppoon ne gaaw na tax ma toxal bis bi ba bisu tey jii waaye yàlla def mu tombe tey ñi ngi jëmbat ay garab ci dëkk bi te xam ngeen loolu bokk na ci li gën a sàmm dëkk bi bokk na ci li xëccub taw waaye bokk na ci li tax tàngoor wi di wàññi ko kon yooyu yëpp ay jëf yu baax kon ñu ngi leen sant ñoom itam di leen gërëm bëgg jox naa leen ndigal itam ci ndigalu sëriñ bi incha allah suba ci altine ji wala talaata waanaa waa ONAS ñu seet ni ñuy jàppalante ñoom ci liggéey bi nga xam ne ONAS mënu ko def ci assainissement bi ñooñu itam ñu gàttoon leen ci ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ndax ndox mi kat nit ñi yëg nañ ne nit ñi sonn nañ fi dem ndax li génn seen kër bari na danaa ci dellusiwaat liggéeyam daayiratu Safinatul Amaan ñoom itam ci seen taxawaay ci dëkk bi ndax xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belal lu baatine loo xam ne diggam ak boromam la diggam ak Sëriñ Tuubaa la du waxi rajo waaye lu ko Sëriñ Tuubaa sant la ci dëkk bi mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom xaaju guddi la fa jógee ñëw Tuubaa fas yéene fajar du jot te li ko Sëriñ Tuubaa digal def ko mooy tere yi mu fi tere woon tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya li ñuy wax dawla almaniya la waaye Sëriñ Tuubaa suñ borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere loolu xam ngeen ne ci li ko suñ borom jagle la Cheikh Abdoul Ahad ci dogam ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi muy dox nag ñëw furutuwaat ginnaaw bi yëpp ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir lefi Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte worma ji comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loola kon nañ xam ne ñoom li ñu def bi Serigne Saliou Mbacké dikkee jox leen tur ñu woy liggéey bi ginnaaw bi ñëw fi wutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne seen CSB nit ñi fa ne ay réeroo amoon fii loolu rek moo ko adduna ñu ànd ndax lépp ci biir njaboot gi la waaye li may wax rek lu xew ci biir njaboot gi moom nañ bàyyi njaboot li jéggi ko seen bopp ndax du leen génn ndax loolu moo ko adduna ñu ànd sa biir kër bopp sax faaw loolu dafay am waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi te ñoom seenu njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi ndax yi fi sëriñ bi bëggut te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu du seen itte ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñ bopp boo demee Màkka li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daanaka mooy Safinatul Amaan kon ñoom itam ñu leen di santaat di leen gërëmaat di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa yi doon ba mu agsi nëgë ni xam ne ni ña ngi cay góorgóorlu waaye ne ci ñëpp ànd ak tasaamu xam ne loolu moo ñoo ànd waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas hatta yakunu mu'minin looy digle moom da nga cee ne rek waaye nag nit ñoom kenn bu leen forcer ci ne faaw nga def lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ku ñëw ne ko sëriñ bi de na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def li nga tere ci dëkk bi sëñ bi laa dina ko ah man de digle tere rek ma ci war ndax lii ma digle kat tere ko du sama digali bopp du sama tere bopp damaa fekk yàlla suñ borom bind lépp digle ko rasulullah ñëw feddili ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko man Abdoul Ahad bu ma ko teree ndegam yàlla tere na ko bàyyiwuñ ko rasulullahi digle ko te bàyyiwuñ ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwuñ ko man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu di ko def loolu doy na ma ci sëkk kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu te
am na kilifa gumba waxoon ne ko xaadala waraa bil adabi noo ko firee mu ne ko xaar woo mën na alwara bindee fi bil adabi ci teggin mu ne ko dee xaada woo mën na alwara bindee fi bil adabi ca nañ ma ne kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy waaye ñoom itam ñu leen ñaaral liggéey bi fu ñu ko bëgg a yóbbu àgg mu àgg fa di gërëm itam daairatu rawdu rayaxiin ñoom ñi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam jëmmi yeesal mbindi sëriñ bi bind ko ci niñ ko mën a jànge di ko traduire ci langue yeneen yi ak mboolem conférence yi ñuy def yëpp seen taxawaay fës na ci ñoom itam ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy def rek ci xam-xam la war a sukkandiku ndax moom mosut def lu mu bind dem tegu ci xam-xam bañ na ko ba lettre wolof bu ngeen mas a gis Sëriñ Tuubaa bind ko bu fekkee am na it bëriwut ndax al-luxatul arabiyya nusi'a li nuur lisaan arabi kon xam-xam lu ñu defee sëriñ bi rek ci la war a tege kon ñoom itam ñu ngi leen di sant leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne diirum ñaar fukki at yi ñu ngi koy def ci màggal Tuubaa gi ba ñi réeroon ci mbirum sëñ bi wala ñi gindikutoon ci mbirum sëñ bi gën a gindiku ci sëñ bi ñoo ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay boobu bu baax rawatina sumbuur yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ci seen kanam muy jaamiya bi nga xam ne incha allah bu àndee dogal bi tuuti léegi te mu ubbi di gërëm itam daayira Xuddaamul Xadim ñoom itam seen yitte ak seen taxawaay rafet na bu baax a baax ndax màggal yi weesu yëpp gis nañ ci seen teewaay ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne war may dëkk bi nag wala jàpp ne dëppootu njàngale bu Sëriñ Tuubaa lépp luñ ci man rek ñu fexe ba gindi nit ñi ak leen teg ci yoon ba ñi xamutul di gën a xam ndax nit ñi kat am na ñoo xam dañoo xamut dañuy agréé rek leen di jàpp waaye ku leen gindi rek ñu ne ko kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet dina ñaan itam fañ bëgg yóbbu liggéey bu mu àgg fa diggéen daayira Xidmatul Xadim gi nga xam ne ñoo ànd ak waa Muqaddamatul Xidma di seetal li wër jumaa ji ñoom itam ma nga xam ne la kilifa gu baax ko Cheikh Ibrahima daa wax rek ku xamoon dina ci buub ëttu sëriñ bi kon nag bu ñu amee tawfeex li seetal li wër jumaa ji nañ ci gën a yi def yitte ak posté bu taxawaay di gërëm commune Touba Mosquée ñoom itam nañ xam ne fii ñu nekk ndigalu sëriñ bi dafa bàyyi kon li leen sëriñ bi di sant ak leen ko soññi waxtu ne mooy nañ xam ne la suñu kilifa gu baax ko waxoon rek sëriñ Saliou la ma waxoon njaboot sëriñ Touba gi ne leen lépp loo xam ne lu ma war a def la te mun ma ko def ma soññ ngeen di ma ci wutu wala fu ma war a teew te mun ma faa teew waaye li nga xam ne nag naka jëkk buur yi ak chef de canton yi ñoo ko daa def ma soññ ngeen bàyyee ko ñii ñu di ko taxaw kon ñoom itam nañ xam ne ñoo wutu sëriñ bi ci fànn googu ndax àdduna jëg àllaaxira ji dañu ànd mënuñoo tàggoo kon nag ñoom itam sëriñ bi dañu fa teg ngir ñu jege nit ñi dox diggante sëriñ bi ak njaboot gi taalibe yi ñi gàddaay ñëw fi kon nañu gën a jege nit ñi di leen gën a diglu di ànd ak ñoom seeni jafe-jafe ak seeni métti métti kon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ndigal yi nga xam ne jox nañ leen ko fan yii jëm ci làmp yi ñu war a defaat ak yu bari ak yeneen liggéey yi ñu ci dëkk bi mbënd bi itam nañ ci gàttandoo ñu ko yor taxawal leen ci ba condition yi nit ñi nekk mu gën a woyof ci ñoom xam ne ni ñàgg ci woon sax waaye nañ ko gën a farluwaat bu baax a baax ba ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko wax naa ko Abdou Lahad Ka mooy marché gaar bi xam ngeen ne bañ ko tàmbalee yàgg na la ci sëriñ Saliou jubluwoon itam mooy marché Ocass dafa xat te mi ngi yokku di lekk kër yi dem kon bu soñoon ñenn ñi nga xam ne amuñu place ñu yóbbu leen fa ngir foofu mën a féex waaye gis nañ ne li ñuy wax saafara su jur jàngoor lay bëgg a nekk ndax nit ñi dañu fa yekkati ay bâtiment àggalewuñ ko ba mujj ñoo xam ne def lu naqari yàlla rek lañ fay def te loolu bu yàggee mën naa dem ba indi yàqu-yàqu boo xam kenn doo xam fu mu jëm kon loola sëriñ bi jox na ndigal jox leen ndigal nañ xool nuñ ko saytoo bu fekkee daal laaj ñu toxal ña fa ne ñu toxal ko ndax barabkat buñ la ko joxee luy bëgg ma ñaar fi ko defoo ko dara wala na ko xale moo xam dañ koy toj wala ñu xool leneen luñ fi may def ba mu dëppoo ak jamono waaye sëriñ bi jox leen ci ndigal nañ leen jox dara nu mu gën a gaawe ñu seet nuñ defaree barab ba dindi ko
ba yam fay dégg daal bëggatu ko faa dégg. kon ñoom itam nañ ci def yitte te xam ne ndigalu sëriñ boo xasee yëkkati ko la ci des nag ñoom ñoo jël seen responsabilité seet nuñ ca mën a taxawe ba loola saafara ko ndax loolu kat bu yàggee mën naa dem ba jur jàngoro joo xam ne kenn doxam fu mu jëm. bu loolu jàllee itam sëriñ bi mi ngi yóbbante ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol ki jiite réew mi président Macky Sall ci màggal gi ak dëkk bi ndax sëriñ bi moom ni moo koy faral di waxee amul yitte boppam yitte njaboot gi ak yitte taalibe yi da am. ñaana nag mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax bi nga xamee ne nab bi sonal na dëkk bi lool yónni na ma fa ëpp juróom benn weer waaye gis na ay yitte ak taxawaay yi nga xam ne def na ko ci ba tàmbali nañ ko day liggéey bu rëy rëy nag boo xam ne xam ngeen ne du liggéey fukki fan wala ñaar fukki fan waaye def na ci yitte def na ci taxawaay kon sëriñ bi nag mi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li mu fiy jëf jëmmam a tax yàlla na ko fayal boppam kon nee na sant na ko ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi waaye mi ngi koy sant ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéeyu dëkk bi ndax wàllum ndox mi forage yi def nañ fi ñeenti forage ren benn bi moom la yóbbu ca hôpital Modou Lo Fousseyni bi ci des mi ngi Daaru Xudoos bi ci des mi ngi Boborel bi ci des Ngàbbu waaye yëpp dañ koy defal ay réseau mu agsi ci biir dëkk bi kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne mënees koo ñàkk seere ci yitte ji nga xam def nañ ko la ca des nag ndox mi réseau bi xam ngeen ne dafa yàqu réseau dëkk bépp daanaka dara baaxatu ci wala li ci ëpp loola itam ñaari at yëpp ñu ngi woon ci itti daanaka àgg na bu noppee sëñ bi waxal la boppam moom nag moo xam na mu ko bëggee na mu koy defee waaye nee na bu université bi jeexee rek moom la fa séenee songo ndax jafe-jafe yi am ci nab bi la ko yokk mooy ndox mi dafa jàll tut moo tax taataay yi gën a métti kon loolu sëñ bi neen mi ngi ci sant nguur gi bu baax wàllu assainissement bi it ñu ngi ci waaye nag des na liggéey bu bëree bëri ndax dëkk bi dafa rëy kon loolu itam ñoom nañ ci bàyyi xel xam ne Touba day dëkk bu mag boo xam ne li ñu fiy def lu ñu fi def rek yeyoo na lu ko ëpp ndax dëkk bu Sëriñ Touba dëkk bu fa ñaari nit dëkkutoon itam yeyoo na ko waaye li fi dëkk ci ay nit itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax danaa ci desiwaat kon sëñ bi nee na mi ngi sant président bu baax ci positif ak taxawaayam ak yitteem ji nga xam ne ànd na ko moom. ginnaaw bu loolu jàllee nag sëriñ bi ñu dugg ci programme màggal gi niñ ko fas yéenee defee waa comité bi danañ ko gën a leeralaat waaye ci tënk rek ndax xam naa du ñàkk loo fàtte ndax doomu aadama dafa mën a fàtte waaye programme bi li ci jëkk mooy li gën a sëriñ bi rek mooy alxuraan ji nga xam ne bu weeru duggee rek na ko kilifaay bi daal diglee ñëpp danañ ci maase ci ànd ko di jàng alxuraan ak xasida lépp ngir sàkku ci tiyaaba def ko addiyee Rasulullah def ko addiyee Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp ñu gën see góorgóorlu ci luñ gën a man ci alxuraan ndax Sëriñ Tuubaa kat luñ koy dàkkee rek nañ xam ne alxuraan ci war a jiitu kon sëriñ bi nee na mi ngi sonj daara yëpp ak fu nit mën a nekk bu weeru teroo ñëpp maase ci dundal li weer wi te tàmbalee ko ci alxuraanu karim def ko addiyee Rasulullah ak def ko addiyee Sëriñ Tuubaa waaye di jàng xasida itam di ko def tawassul suñu digg ak sëriñ bi ak suñu digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñi ngi ndokkeel bu baax waa musaabaxa quraaniyya bi nga xam ne Rabi'a Safar xanaa bu weeru duggee sax la ñuy tàmbali seen liggéey ci xalaat bu rëy bu rafet boobu ñu am ngir xam ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy dàkkee rek alxuraan ci war a jiitu ñu tàmbali ko ren ji ñu fas ko yéene ànd ak ñoom ba liggéey bi jeex te di leen ci ñaanal bu baax ñu am ci ndam lu ëpp lañ ciy séntu lañ ci xaar te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek yomb na ndax day féetewoo coono ba bàyyi la sag ba di ci turu comité organisation bi itam ñi ngi sant kuréel gi nga xam ne ñoo yor mbale mi ñoom itam Sëriñ Cheikh Abdou Latif na mu ko daa defee ànd kook waa kër njabootu maam Cheikh Ibra Fall xarit Sall du Baye Fall ndigal li agsi na ci ñoom ñoo ngi koy waajal kon itam loolu ñu ngi koy soññ bokki taalibe bi yëpp ñu xam ne loolu teg nañ ko ci seen loxo waaye ñëpp ko war a ànd ak ñoom ndax ñoom dañuy jëwriñu yoon wi waaye bu ñu ko tegee seen loxo rek nañ xam ne ñëpp ko war a ànd ak ñoom kon dañ ko daa defee rek
nañ ko wéyale noonu gën ci yokkaat positif ndax ren dana gën a métti ndax fi mu toll xam ngeen dëkk bi mbedd yëpp taa fépp am ndox kon boo bëggee ngàcc te xamoo dana tawaatam déet bëgg setal kon lu jafe lay doon kon fu nit nekk rek na fa séenee lu mu ci daa def moo xam ne da ko war a yokk waaye nu mu daa méttee rek dañ lay gën a métti ci biir loolu itam am na mel na ndaje wu ñu waroon def Daarul Manaan ndaje mu rëy la waroon doon waaye gàllankoor ba ci am mooy saal ba xam ngeen ne sonorisation ba dafa xaw a jafe ñu joxoon ko ñenn ñu ko doon saytu di ko xool dañ ko war a defaraat toogu yàgg ak liggéey ko ba mu xaw a gën a méngoo moderne moom xaw a gën a méngoo jamono yàlla def nag mu xaw a tardé incha allah xam naa fii ak màggal gi mënu fi àgg ñoo xam ne bu ñu ko fa defee it wax ji du mën a génn moo tax ñu mujj ko toxal ba déwén ndax jataay ba am na solo goo xam bu ñu ko defee te lañ ci doon séntu amuñ ko ci du am njëriñ moo tax ñu puus ko ba déwén rek jàmm doonte le nag ñu ngi koy def yëpp kon loolu ak conférence yi nga xam ne nag ren waa daayira Rawdu Rayaahiin ci ànd ko comité organisation bi ak commission culture communication bi Serigne Abdoul Ahad jiite moom itam conférence yi ñu tànn di ko def ci pénc yi ndax xam nga ne danañ def ay waxtaan yu bari ci télé yi ak rajo yi ngir gën a gindi nit ñi waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci tukki bi waxtaan ci njabootu sëriñ bi waxtaan ci ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa waxtaan ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi yooyu ay waxtaan yu bari bari la waaye daa am yenn nag yu ñu tànn ci at mi tànn yenn pénc yu mag di ko fa defee loolu bokk na ci sëriñ Mor Soxna Bousso bokk na ci ñi waxtaan ren ak sëriñ Maxtar Bintaloo ñoom ñaar ñëpp xam ngeen sëriñ Mor Soxna ni ko sëriñ bi fonke woon ak cër bi mu amoon ci moom sëriñ Maxtar Bintaloo itam xam ngeen ne sëriñ bi ba mu bàyyi ko ca géej gi bàyyi woon ak Cheikh Ibrahima Faty njaboot gi bi mu dellusee moo sëriñ Amsatu Jaxate bokk na ci ñaar ñi nga xam ne sëriñ bi bokk na ci ñi mu téye woon ndax sëriñ bi da ko wax ne maam Thierno da ko wax ne ko Maxtaar mii kat bi mu fi ñëw allo ju rafet la fi indaale ndax ñoom xam ngeen ni ñu demee ci wàllu diine la nga ma xamoo leen itam la ci ëpp xamal naa ko ba noppi tërbiyee naa ko it ba wóolu naa jikkoom mu bokk ci ñi sëñ bi tey ànd naa moom Jolof ànd naa moom Gànnaar ba ci njariñ xam ngeen ne ci histoire sax bi sëriñ bi di teg xeer wu jëkk ci jàkkee njariñ bi ñëpp fi taxawee nee na ana Maxtaar Bintaloo ñu woo ko mu ñëw bi sëñ bii defar ciment bi ñu defar ciment bi moom moo ko doon defar di jox sëñ bi muy teg kon moom itam xam ngeen ak cëriñ ci yoon wi soxna Faty Dia Mbàkke moom sëriñ bi moom itam bokk na ci waxtaan yi nga xam dañu ko def ci moom ak yeneen conférence yi nga xam ne xëy na teewluwuma ko ak waxtaan wi ñu daa def ci yooru màggal gi moom itam nañ ko daan defee noonu lañ ko fas yéene wéyal ak conférence bi nga xam ne dañ koy def ci guddi màggal gi mu jëm ci al uxuwatul islamiya ak waxdatul muslimin julli yi ni ñu war a bennoo ndax xam ngeen ne kat innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la ndax danaa koy faral di nettali waxtu ne moo tax nag lu ñu koy defal lu ne fexe ba julli ji dajaloo bañ a tàggale ko loolu dara jiituwu ko ci liggéey bi kon loolu bokk na ci conférence yi nga xam ne danañ ko def ci guddi màggal gi di sant itam ñi nga xam ne ñooy waajal màggal gi ci biir réew mi ak bitim réew ndax léegi xam ngeen ne xëdëf ba ñu jubloon ci waajtaayu màggal gi léegi nii ñëpp dégg nañ ko ba bu accès soxlawul sax ñuy jig di déplacer dem ci ñoom waaye fu mu àgg fa ne yëg nañ ne màggal gaa ngi jub ñu di ko waajal di fàttali nit ñi lan mooy màggal ak nan lañ ca war a demee ak buñ demee nan lañ fa war a nekkee loolu nag adduna sépp a ngi koy def xam nga ne tey boo demee Masaalikul Jinaan ci njiital Serigne Mbackiou Faye moo ngi koy def waaye ci réew mi yëpp damay bañ a lim du jum waaye amul benn dëkk boo xam ne defu ko ba boo demee bitim réew yëpp a ngi koy def léegi waaye nag nañ fexe ba bañ a waajal màggal gi ba fàtte bisu màggal gi ndax waajal màggal kat lu baax la waaye lii ndigal nag mooy bisu màggal gi kon loolu itam seytaane dafa mën a rax ci mbir loo yëkkati ci lu baax day làng moom boo yexee mu dugal la ci loo xam ne mën naa indi gàllankoor bu yàggee ndax nit ñi dañoo xer nag ñaar bu duggee ci mbir rek mën na caa indi dara
ndax da ngay gis ñuy dem bay waajal màggal gi borog di fàtt bisu màggal gi dajale alal ju bari di ko waajale màggal gi te bisu màggal gi accès sa door a jeex wala doo ci may defat lu bari loolu mbirum seytaane mën na ca tàbbi ndax nañ xam ne lii ndigali dëgg nag mooy màggal gi lay lu baax nag du caageen da ngay seet la gën a jub ci sam xel da nga di ko def waaye lay ndigale ca la mbóot ma nekk loolu itam kon na ci ñëpp gën a bàyyi xel la ca des nag mooy jeexale ko rek ci war mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waccaru dëban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i wa manfaan li kulli haadin muslim wa madfaan an kulli aadin mujrim waxaadit ne wa xujjatan foofu itam ñu war dañuy wax wa xajjatan waaye day mel ne li gën a mel mooy wa xujjatan li man bi doon fil irtidaa mooy ki nga xam ne bëgg naa dem Makka te amul kàttan mën faa dem ndax walillahi ala naas hajjul bayt man istataa li ci teg man istataa joo mooy man bi doon fil irtidaa ndax xajjatu sax arab da ko du jëfandikoo lu bari yaakaar naa xujjatu lañ ma tax xujjatan li man bi doon fin xujjatu bu jàggatee day mën naa nekk xujjatan li man bi doon fin irtidaa aw xujjatan ala muxaalifin bu fekkee xujjatan ala muxaalifin ci arab li ñu fi mooy aw lay kon wa xujjatan li man bi doon fin irtidaa wa xujjatan ala muxaalifin xadaa ak wóote nag am na ci ndax ñii dañuy wax li ñii di wax de waaye lu ci mën a am rek nañ xam ne Touba Serigne Touba da ko sancoon wax ne moo koy sanc yaa rek tax ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi waxoon ne itam dëkk bi ku fi dëkk ku ne sa puju néegum ñax mooy nekk sa seeres ëllëg kërug ëllëg bu àjjana mooy nekk sa seeres kër bu ëllëgee ci àjjana bi sëriñ bi waxee loolu di wax ne ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi waaye biñ dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay waaye ñi ñëw ñëpp dañ fi indaale ak seen i aada loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi ndax ku ne aada ja nga yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bu ko nekk ci biir dëkk bi te buñ ku gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada ñëw indaale li fekk fi li fi Sëriñ Tuubaa digle loolu nag kon xëy na matal doomu aadama moo ci tàbbi waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war mooy dëkk bi ndax ñi fi dégg yu bari yoo xam ne neexut kenn te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Modou Mountakha waxoon war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo dangaa war a fexe ba di doxee loo xam ne korom bu ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it bu la seen xam ne yow ñu Tuubaa nga dëkk waaye dëkk Tuubaa ba na ku la seen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga war a yeneen aada loolu rafetul sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag te kenn ku yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm kon ñun itam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool na mu nekke waaye mbedd mi nag ndax muta jaaxir li ko bàyyir loolu lay bëgg nag mooy ñemeerlu te loolu du suñ ndam du suñu sag du suñ sutura ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax bu ñuy wekk wala ñu ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax kon nag war nañoo fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari waxoon naa ko fi daaw ñiy yar ay xaj ci biir kër yi loolu xam ngeen ne du aada ju rafet ci dëkk bi gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am doogu nag te bañ a seet lu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi gone gu war a toll ci jàng warugu toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa daana ko wax gone yi leen di andi ngir sama jëmm kuñ ci andi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dakk wala ay surga kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jàngi ku ci yoo su jàngi nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njëriñ société bi waaye gone gu tuuti goo xam ne warugu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi mi àndaale yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg
te sëñ bi santaane diglee tere képp lu ma def waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuuliya nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëmbopp da ngay am kersa loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité waaye loolu seen wàll la ñoom nañ xoolaat loolu niñ koy sàmmi ak yu bëree bëri yu demee noonu waxoon naa fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg waaye nag la sëñ bi daa wax ñàkk fekke ku mu tee xam li xew boo sax xam-xam gàtt na ndax ñun ñi itam kenn ku ñëne sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool kon war ngaa xam li xew waaye dajale ab salle ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen loolu rafetul wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yeneen yu ni dem yu bari loolu mat nay bàyyi xel maam ma xoddumat xidma ñoom itam am nañ lu leen metti lool ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy li ñu gën a fonk ci àdduna Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na fax la naa dayka innaka bil waadil muqaddas nit ñi nag dañ fiy ñëw léegi di ko jàppe ak fowukaay ku agsi di photo ak di génne loolu man yàlla dimbali na ko sax man yooyu duma koy seetaan ndax damaa gis ne sànq ak dund la solution bi daa wax ne foofu nag mënuñ fa àgg daa wax ne li tax du ma seetaan rajo du ma diglu rajo du ma seetaan télévision mooy min xusni islaami mari tarkuhu ma la yaanihi waaye loolu luy sànq dund rek la di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la loolu tubaab yoo koy def loolu seen culture la te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca ndax ñoom dañoo am métier ku xëy yaa ngi ci sa liggéey boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart dugg ci jumaay Tuubaa ji war a siyaare Sëriñ Tuubaa war a am positif war a nammaat sa positif war a xam ki ngay fekk si lu mu doon foo koo xam ne ñoo ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga summi see dàll waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmem teef lu may fatoo génn ci biti loolu du positif du dara ndax sa bopp képp la nit nag bu lu mu yaakaar caa jëriñu ëllëg wóoru koo foyee nit du yaakaar du foyee yaakaaram la Cheikh Mamadou Farid daa wax wattandiku leen miinal ndax nit lu mu miin yëpp ko te lu mu yëpp xeeb ko te lu mu xeeb dootu jëriñu am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne da nga ci jëriñu benn njëriñ du la ko amal du la indi dara lu may gàllankoor ak fitna ëllëg rek Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu mu tàggale ko yow ci dara jàmm war a ñaan texeeg ëllëg war a ñaan defalu àdduna ak alaaxira te loolu dara lu may photo ak a waxtaan loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp te it nit ñi léegi dafa am lu xew ñemeetuñu wax nit dëgg ngir bañ ko dal seen kaw loolu la jët ragal koonu ma al xaqi mahma kallafakumul amru mënoo nekk ci kanamu nit ñi ba bañ ko la xas mënoo nekk ci kanamu nit ñi bañ ko la xas ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum ki ne ci kanamu nit ñi mooy seen surga luñ bu xëppule sax dalaa war a sant dalaa war a def cant bu fekkee yaa nekkutoon ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow bu fekkee yaa ne ci dëgg nag waxe nit ñi wóor te jeexital ci yow ndax nit ñi it yoon wi ñëpp dañ ko bokk yaakaar yi ñëpp ne ci kon mënu ci ñàkk wax ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd loolu nag jër te jéem a bañ kon loolu ñi fàttaliwaat war mooy dëkk bi yu bëree bëri la nag ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fenn yow si jëm bopp da ngay rus nga doon nga dara ci dëkk bi sax kon loolu nañ ko bàyyi xel di fàttali itam ñi nga xam ne ñooy nguur gi ñoom itam ñu gën a bàyyi xel dëkk bi ndax Touba dafa rëy ndax fi may wax ak yow nii da ngeen di dégg sax ñuy waxee Touba mooy ñaareel dëkk bi gën a mag ci Sénégal waaye wees na ko ndax département Dakar wax nañ ne 1,4 million la département Touba waa ANSD xaw ma ANSD dañ koy waxati xaw ma mooy ñi xayma seen xayma yi dafa baaxut ñoom 1,2 million la ñu wax waaye loolu nag ñu dañ ci am responsabilité ndax waaye dëkk bi ñoo ragal recensement ndax kër goo dugg booy laaj duñ la nangoo wax loolu nag dafa indi jafe-jafe bu mag ndax tax na ba indi na Touba gàllankoor ndax fi ne boo gisee dëkk bi mbedd moo dugg ma ngay taa dëkk béppay taa fi ne at yëpp maa ngi ciy wax dëkk bépp taa loolu xalaat leen bu ñu demee nii te wax set yi mu ngi ci biir màggal yi
bu ndee ba àgg ci màggal nii ni ñuy déplacé wu kenn amul foo jaar te màggal gi des na weer circulation bi tam léerut loolu itam bokk ni ci li ko indi mooy li ma la wax Touba bu ñu ko bëggee jàppee dëkkub diine di ko attee noonu day indi jafe-jafe ñoom te Serigne Saliou Mbacké daana wax ne Serigne Touba nee na ak maandoo di ko mu ngi tàmbale ci yemale ñu yàlla yemalewut waaye Touba benn quartier képp da nga koy génne bu ëpp département léegi boo ko bëggee natt ci département yoo kon ñoom te day am kon loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax ndax Touba moo ëpp Ndakaaru léegi ndax Dakar 1,400,000 la fii boo laajee waa district sanitaire yi wax na ne ñoom ñiy jonjoog nit ñi diggante 1,800,000 ba 1,900,000 ba na ko kon loolu nag bu fekkee dañ koy xaymaa ci dëkk boo xam ne dëkk bu tuuti la day indi jafe-jafe ndax boo xooloon tey ndax état daa am nu muy natte dëkk bu ci ne dañuy seet la fa war a dugg ci biir nattukaay yooyu nag bu fekkente ne tey boo doon xool Touba amut école publique amuti fonctionnaire amut kenn kuy fay weer daanaka néew na fi lool daanaka boo ci génnee hôpital yeeg yu néew day jeex kon boo doon xool tey li état war delluwaat Touba sax day mel ne manqué na lu bari nga door dikki ci tali yeeg assainissement bi Touba tey waxuma la biir corniche bi sax waaye biir corniche bi képp la koy defee ëpp na téeméeri milliard kon liñ ci fàttali rek ci loolu mooy dëkk yu mbedd yëpp ataa fii ne bari nañ ñoo xam ne itam génn nañ seeni kër te kenn ku ci ne da nga koy xool ci sa bopp rek ba sa biir kër taa daanaka sax loolu moom dëkk bi yëpp ndax man mii di wax ak yéen rek bala nga àgg sama kër da ngay tegg mbedd yëpp uma foo jaar waaye nag am na ñu gën a métti leen ndax am na ñoo xam ne ndox mi fekk na ba ci seen biir néeg bañ génn loolu nag lu metti la loo xam ne ñëpp ci war a jóg jàpp ci moo tax wax naa waa ONAS ak waa Touba ci kanam danaa daje ñoom suba wala ginnaaw suba ñu seet nu ñu mën a saytoo manque ndox mi ba yëf yi di gën a woy fii màggal gi nga xam ne dañ koy ànd ak moom ndax assainissement bi ñu tàmbali woon dañ koy door a tàmbali rek mooy li nga xam ne état ba nga ko doon def ren day door a tàmbali xam naa xëy na màggalu déwén la door a mën a feeñ waaye loola bu àggee it mënta lijjanti dëkk bi ndax dëkk bi dafa rëy li ma leen wax rek daanaka moom la koy lijjanti moom téeméeri milliard wala ñaar téeméeri milliard ci assainissement mënu ko gis ngir ñëpp mën a tàggoog lii ba mu jeex waaye xëy na li ñu ci tàmbali nag bu àggee dana ci indi woyofal ba ca des it ñuy soññ ñi nga xam ne ñooy defar tali yi ndax tali yi ci biir dëkk bi kat yàqu na lool daanaka kenn amatul foo jaar léegi da ngay dox ci mbedd yi ba ca nga seen ñaari oto yu bëgg a daje kenn ko ay du moytu sama morom loolu itam waxoon nañ ne tàmbali leen ko waaye mel na ne xaw naa yéex xaw ma lu tax waaye nañ ci gën a góorgóor ndax buñ doxaatee ñaari semaine kenn dootuma liggéey ci biir dëkk bi kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññaat bu baax ñu gën cee defaat yitte di leen sant nag ci tëli yi nga xam ne tàmbali leen ko ci dëkk bi fan yii muy yoo xam ne soxla woon nañ ko te yàgg koo sàkku kon bu yàlla defee mu dem ba sotti faaw ñu sant leen ci gërëm leen ci la ca des nag moom léeg-léeg nit ñi dañ may wax xam nga nit ñi moom liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg waaye nag li am solo mooy lay dëgg nga di ko wax te am ca Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne nit ñi de liñ bëgg dama ko mënut ndax ñi fii ñëw ñëpp soxlay adduna képp la ñuy wax kenn ñëw fi di ma wax soxla si ëllëg te soxlay adduna yi muy wax kat Abdou Diouf mii ci man dara te bu ma ko gërëmee ñëpp mer daanaka mooy li ñu dal ñun ñi rek moo tax loolu moom jërta xool da ngay seet la war a am rek nga di ko def bu fekkee war nga leen waxu dëgg nga wax leen ko boo leen war a sant leen boo ne waree ñaax leen waaye nit ñi moom lañ bëgg ndax bi fi Abdoulaye di nekkee ci mujj gi boo tuddee Abdoulaye di ñëpp mer ba Abdoulaye di demee ñëpp ne moo di taalibe moom mi fi nekk itam boo ko tuddee nit ñi ne waroo ko gërëm moo tax loolu kenn du leen ci topp da ngay seet la war a am nga di ko def te xam ne defuñ ci dara ci bakkan wala ñu def ci dara ngir suñ jëm lépp luñ ciy def rek dëkk bi ak Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def fi may jeexale nag mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi ñoom itam am na lu fi xewoon fan yii mooy li ñu tuddee zuxtikaar boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne zakka li xabdi thamanin aw dayni aynan bi shart al xawli lil asdayni ixtikaar mooy koo xam ne day jël marchandise di ko denc ba mu seer mu di ko génnee loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe rawatina nag yi lii fi amoon fan yii loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmande la ndax ku fi dëkk rek ku fi dugg rek am jàmm
bari na loo xam ne itam may nañ ko Touba te mayuñ ko yéen dëkk yi jëres loolu nag Sëriñ Touba mi dëkk la tax kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Sëriñ Touba ku bari yërmande la bu soñoon kenn du tumuraanke xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax balaa nguur a ñëw mooy yëkkati àll boppam teg ca joxe ko ngir dimbali ko te xam ne nit ñi séentuwuñ ci moom loolu nit ñoom li ñu seq ak moom mooy jox ko addi ak digli ndigal ak i teram waaye yërmande jóp moo tax lu ci xaar kenn ba xam ngeen daaw mbënd mi daanaka lu ma téeméeri million wala lu ko jege def na ko ci marché Ocass bi mu lakkee noonu leneen noonu kon xam ngeen ku bari yërmande la kon ñoom itam nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amu yërmande yéen itam ci njaboot gi te bañ a jàppe rek Touba wutukaayu xaalis Touba dëgg la fu ñuy dajaram koom la waaye nañ xam ne fu ñuy liggéeyal yàlla ak Sëriñ Touba la kon yéen itam am ngeen ci responsabilité ndax li tax bu demee ba état mënta dugg ci dëkk bi di contrôler ay prix ndax bu ko defee ñoom ñuy jàmbat kon ñoom itam war nañoo am yitte ak taxawaay boo xam ne danay feex ba di su ko yokk ndax yëkkati njëg yi ba nii nit ñi mënatuñ ci jotim loolu baaxut te loolu teraanga yoo ci am lu mu bari bari mën naa ba ci barkeel noonu kon yërmande ji na gën a dolli ko ci nit ñi te xam ne sëriñ bi fu mu toll rek yërmande nit ñi lay xalaat bu soñoon ñëpp ne ci jàmm bu soñoon fitna ji nit ñi nekk ci ndox mi ñëpp jug ci ak jàmm ndax xam na ne metti na ci ñoom te nit ku war a jug dem ca marché ba wala mu jug jàngale ji alxuraan wala mu jug dem ci jàkk ja ba ci ilimaan Tuubaa ji am na ay fan mënta xëy këram fajar ngir dox ci ay mool ngir ndox kon loolu xam ngeen metti na loolu nag kon mën naa def taxawaay kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa du ñàkk yu mu fàtte barisul quraaniya ñoom ñi nga xam ne ñooy taxaw daara yi rawatina ci màggal gi taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko ci def ak kuréelu xasida yi ci ndel sëriñ am satum sëriñ Soxna bi ak sëriñ Moustapha sëriñ Mahmoud mi nga xam ne moo ko daa taxaw ci màggal gi di fàttali it ñu yor wàllu sécurité bi ci dëkk bi ñu gën a dolliwaat taxawaay bi ndax yoon yi danay jafe lool fàttali naa ko sax ki jiite Thiès fan yi bi mu fi ñëw